aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji wa min ajaa'iba tarfi Iisaa wa fil jinaani laa tasaalu Iisaa wa min ajaa'iba tarfi Iisaa wa fil jinaani laa tasaalu Iisaa wa min ajaa'iba tarfi Iisaa wa fil jinaani laa tasaalu Iisaa ومن عجائب ترفيع عيسى وفي الجنان لا تسأل عيسى الحمد لله على الخديم شكرت لأنه الباقي القديم الحمد لله على القديم شكرت لأنه الباقي القديم diglooti leen ma dellu daal di tagg ma wax lu tax ba ñépp daal di dégg diglooti leen ma dellu daal di tagg ma wax lu tax ba ñépp daal di dégg ma yeesalaat sa xalima ta kañ ko mama sugaawaan war na ñépp ber ko ma yeesalaat sa xalima ta kañ ko mama sugaawaan war na ñépp ber ko amul moroom ci ahlul ardeek samaa'u kadaakar rijaalu wan nisaa'u amul moroom ci ahlul ardeek samaa'u kadaakar rijaalu wan nisaa'u mboolem ku baax ak la mu baax le lépp yaa tax mu baax yow la ñépp jublu mboolem ku baax ak la mu baax le lépp yaa tax mu baax yow la ñépp jublu mboolem ku baax ak la mu baax le lépp yaa tax mu baax yow la ñépp jublu mboolem ku baax ak la mu baax le lépp yaa tax mu baax yow la ñépp sopp yaa tax ban xàmmee jëfi ndaw ba wattu ko jublu Borom Tuubaa mi tee ñu alko yaa tax ban xam ne jafi ndaw ba wattu ko jublu Borom Tuubaa mi tee ñu alko yaa setal sunu xol bi ci jëmmi daam ji yaa yee sunu rox yi ci jëmmi jëmmam ji budul ko nag moom sunu xol yi daal di muuru ba kenn dootul gis ñu nu lu taaru budul ko nag moom suñu xol yi daal di muuru ba kenn dootul gis ñun lu taaru moo tax ba bépp nit fafu war maañu te defalun ko lenn lu mat ab teeñu moo tax ba bépp nit fafu war maañu te defalun ko lenn lu mat ab teeñu mama sugaawaan sa mbaax ki doy na waaru yaa ñu defal lool ku nu gis di waaru allahu akbar mam astooka yéeme moo gën a gaayu gaayu moo ka tiime allahu akbar mam astooka yéeme moo gën a gaayu gaayu moo ka tiime xool naa ba xam ne amoo fi ndend mboolem ñu ne naw kenn gisul sa pënd amu rijaalullahi rijaalullahi yow lan jublu doy nga nu sëkk rabbu yow lan wóolu rijaalullahi yow lan jublu doy nga nu sëkk rabbu yow lan wóolu yaa gàddu caabi ngërëm ya jëm ca sawru yaa tax ba ku nekk am fay xayru dalay defar yow ba nga bokk ca gaaña moom lenn mbiram gétti na mboolem góor ña dalay defar yow ba nga bokk ca gaaña moom lenn mbiram gétti na mboolem góor ña faw xa nga leen lu toll ne peppi suuf yi tasang musóor a gétti mboolem rijaal yi faw xa nga leen lu toll ne peppi suuf yi tasang musóor a gétti mboolem rijaal yi hamdun wa sukurun mama sugaawaan yal nan la bëgg bëgg gu tar bay wala ngaan hamdun wa sukurun mam astu gaawaan yal nan la bëgg bëgg gu tar bay wala ngaan hamdun wa sukurun mam astu gaawaan yal nan la bëgg bëgg gu tar bay wala ngaan
addootina di fa sa wax mbaa xam gi te duma tay mukk di wax màggam gi addootina di fa sa wax mbaa xam gi te duma tay mukk di wax màggam gi mënatuma noppeeti ndax du tay saa mbon gi rëy na lool taxul mu bàyyi saa yu ma jàqee ngir sama mbon gu rëy gi mi duñu baaxal ba lépp naa ñu gën gi saa yu ma jàqee ngir sama mbon gu rëy gi mu jël lépp làq ko ci biir musóor gi li lee waral mënatuma noppeeti di wax mbaaxam gi te duma tayyeeti yaa dàq lépp yow Mbàkke yaa baax ku mos la xam ne yow rekk yaa neex mama su gaawaan amoo moroom si fenn mboolem ñu nuy naw kenn gisul sa pënd mama su gaawaan amoo moroom si fenn mboolem ñu nuy naw kenn gisul sa pënd yaay dencukaayu góor ña yow lantaamu rijaalu yow la ñépp yéemu yaay dencukaayu góor ña yow lantaamu rijaalu yow la ñépp yéemu yaa sayyidil kawnayni amoo moroomu bintul xadimi sayyiduna al-asiimu ummul kamaalu yaa matal ñal waalu yaa xal ngir mi yaay borom wusuulu ummul kamaalu yaa matal ñal waalu yaa xal ngir mi yaay borom wusuulu yaa astu gaawaan yow la ñépp sopp ummu nisaa'i mooy delluwaayu ñépp yaa astu gaawaan yow la ñépp sopp ummu nisaa'i mooy delluwaayu ñépp ña gën a mag réerewul musoor gi ña deefi naw serloo si nan si kër gi ña gën a mag réerewul musoor gi ña def na woo serloo si nan si kër gi ahlul yaqiini ñépp yow lan topp ummu suróori yow la ñépp sopp aisatul ilaahi sopp naa la kansul kunuusi man di namm naa la aisatul ilaahi sopp naa la kansul kunuusi man di namm naa la saf nga sàpp yàlla ak rasuulu te saf nga sàpp Seex Bamba ak Sawru Faalu saf nga sàpp yàlla ak rasuulu te saf nga sàpp Seex Ibra Faal saf nga sàpp yàlla ak rasuulu te saf nga sàpp Seex Bamba ak Sawru Faalu saf nga sàpp yàlla ak rasuulu te saf nga sàpp Seex Bamba ak Sawru Faalu aisatul buroori bëgg naa la bintul xadimi man di wóolu naa la aisatul buroori bëgg naa la bintul xadimi man di wóolu naa la aisatul buroori bëgg naa la bintul xadimi man di wóolu naa la aisatul ilaahi bëgg naa la bintul xadimi man di wóolu naa la aisatul buroori bëgg naa la
bintul qadimi ma de wóolu naa la aisatul buróori bëgg naa la bintul qadimi ma de wóolu naa la ma fana bakk ma am soxna Astu Gaawaan ngir bëgg gee waral ñu fees bay wala ngaan ma fana bakk ma am soxna Astu Gaawaan ngir bëgg gee waral ñu fees bay wala ngaan Mam Astu Gaawaan képp ku foog ne maas la na xam bu wér ne càmmiñal Iblis la ginnaaw si Yàlla aboori jaalullahi moo del si waat ummu alullahi ginnaaw si Yàlla aboori jaalullahi moo del si waat ummu alullahi si àdduna lay na batoo melam wi ko ak xam ne moom la góor ñu jot si haqiqatul ilahi moom nga lamboom xudratu iradatu nga coobare woom waa mulku gi ñoom rekk ñoo la réere waa malakoot xam na ne yaay kabiire Mam Astu Gaawaan yaa yett booli duy ko ku rekk bu wér ne yang ne yaay kaleel ko Mam Astu Gaawaan yaa yett booli duy ko ku rekk bu wér ne yang ne yaay kaleel ko caabi nga ne li yaa ko yor Mam Astu yaa xaddal ñépp ku la may du sar moom caabi nga ne li yaa ko yor Mam Astu ku la fi romb du seeru benn buntu aalim yi ak aarif yi ñépp a xam ne Mam Astu Gaawaan jublu ko doy nag jagleem aalim yi ak aarif yi ñépp a xam ne Mam Astu Gaawaan jublu ko doy nag jagleem daw si leen gaaw juumu alullahi mooy raw waa bi gën a gaaw billahi daw si leen gaaw ji ummu alullahi mooy raw waa bi gën a gaaw billahi kon na ma texe faw mu xam ne yow la dem daa di jël lépp mbiram jébbal la lii tënk nit tënku la yow Mam Astu wan naa ko man ci Cheikh Rafal may lampu lii tënk nit tënku la yow Mam Astu wan naa ko man ci Cheikh Rafal may lampu nosug mi ndeefi yaa ko yor Mam Astu yaa xatal ñépp ku la may du sarlum aji yem Mam Astu Gaawaan lépp la am de yow la aji jariñ aji ku seddu na xam ne moom la Mam Astu Gaawaan lépp la am de yow la aji jariñ aji ku seddu na xam ne moom la tur wi maa la ko woowee bu kenn sikk ne moo ëmb lépp Yàlla moo ko denc yaa dëpp lépp ba noppi daa di la moom te neexoo xam si fenn yaa ne joddu sarax nu sun jëmm ji feese dell sa jëmm ji fu nu ñu laal muy ball sarax nu sun jëmm ji feese dell sa jëmm ji fu nu ñu laal muy ball sarax nu saqat fu nu tolluy xencuum saw neexit di ko yëg ba far di yëngu Soxna Astu Gaawaan ummu muridullahi Mam Astu Gaawaan faw xaridal ilahi sant la moo war sant naa la man mi talay safoo bu wér a wér saa xol bi sant la moo war sant naa la man mi talay safoo bu wér a wér saa xol bi taxawlu naa tey ñaanal ahlul xadim ñu gën a bëgg Soxna Isatul Xadim taxawlu naa tey ñaanal ahlul xadim ñu gën a bëgg Soxna Isatul Xadim subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah
ilaha illallah la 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 ilaha illallah nimbala faal yërmande doole biir faal xam jafe nimbala faal yërmande doole biir faal xam jafe la ilaha illallah la ilaha illallah barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji